galeem sunna te Cheikh Ahmed Bamba ci la nekkoon, ci la xiiroon boppam, ci la xiiroon ak njabootam ba jëloon Serigne Abdourahmane Lo borom ndaam jiital ko ci jàngalekati alquran yi. maam Thierno mu teg loxoom ci ay doomam ak njabootam ñu ciy jàngale wàllu xam-xam bañ mu jiite ko ak Serigne Mbacke Boussa. te loola yëpp dafa xamoon ne alquran ji bu jiitoo ci njàngale mi ci biir xale yi ñu jiital ko ci njàng mi su boobaa bu ëllëgee xale yooyu duñ leen mën a soppi. bu nu seetee réew mi lépp lu fi tekki te jag fi ña jaaroon ca la nekk ki ay tuurukaay mbalit. boo demee ci dëkk teer yi place yi buur yi nekkoon daan sonal sëñ daara fu ne ay garage lañ ko def, ay tuurukaay mbalit, ay tuurukaay ndox yu mel ni ki noonu. waaye ña daan jàngale daara moom seen kër ya ñu nga fa. te jàngal alxuraan boobu buñ ci soññi ci jullit yëpp, rawatina pénc yi nga xam ne dañuy tuddoo Sëriñ Tuubaa. moo tax may wax ne fu ni nii gone yi wax dëgg yàlla war nañuy góorgóorluwaat ñun gone yi nag. pénc yi nga xam Bamba Moussa loolu lañ fa daan fu ne amatut te lu ko waral gone yi yéen ñi yéen a ci waroon a taxaw te taxawu leen ci. gis nga jafe-jafe yi ñuy wax feebar yii ak deegu bëri gii kilifa yi di dem mag ñi lañ ko daan fajee mooy su yooyu amee dañuy daje ci jàkk yi daan def ay sarax, togg ay sarax, kër gu nekk togg la nga man indi ko ñu dajale ko ci buntu jàkka ja jàng fa kaamel joxe fa ay dogi ñaan te saare ñam yee nit ñi lekk ko ñu ñaan balaa booba jógee ci réew mi. loolu moo ko fi daan jëlee bi fi balaa yi ñëwee ba léegi loolu déggoo ñu def ko ci jàkka yi. nañ dellu ci li ñu am muy jàng alxuraan ak jàngale ko ak ñaan ci ubbi jàkka yi su ko defee buñ ci ñaanee yàlla mën nañuy dimbale dindil ñu problème yi fi nekk ak jafe-jafe yi fi nekk. gis nga nag tuddee sa bopp jullit ba pare nag mekk mu sob sabit baaxut. tuddee sa bopp jullit te yow weexoo ñuuloo, jullit day weex mbaa mu ñuul waaye yow kenn xamut fu ñu lay classé, kenn xamut fu ñu lay classé. xam naa mën naa koy wax sax ñu ne nangam nangam waaye dara. jàkka yi ñu fi tëjoon daaw imaam yeeg ñëpp ne nañ ko tëj, borom xam-xam yëpp ne dañ ko war a tëj. ki feebar lañu wax ne bu mu dem jàkka waaye ki feebarut tëj lu wuñ ko jàkka nañ ubbi jàkka ji. ku feebarut nga dem julli ji, ku feebar nga toog sa kër. l'islam ba mu indee protest dafa yàgg, dafa waxoon ne sax soj mu métti moo xam ne sa tisool yi dafa bëri, sa sëqët bëri, daf laa wax sax bul dem ci jàkka ja. loolu l'islam a ko waxoon bu yàgg, waaye ki wér dara jotut ko demal ci jàkka ja. waaye bu ñu waxee rek ñu ne nangam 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 nangam. te su boobaa ñaxam baat rek la ñuy wax loo, ñaxamut baat moom doo ko fi waxee fii ngay toog rek ci ruq bi ñu boole xaale la rek tëjaale la. nañu ubbi jàkka yi bàyyi ko mën a dem julli ji julli, ku sa xel dal ci pour nga julli ji ci jàkka ja nga dem julli ji, ku sa xel dalut ci nga julli ji nga toog sa kër jullee fi mu jeex tàkk. kum neex daan nga def, kum neexut nga bàyyi nit ñi ñu liberté. ndax comme nag dañoo wax ne nit ñëpp dañoo war a xam hurriye ci seen bopp, dañoo war a am liberté ci seen bopp. loola neex nga def ba ñay defuk caay-caay ñu ne dañoo am liberté ci seen bopp. waaye duñ bàyyi nag ñi nga xam ne seen ak sawku mooy julli, seenuk sawku mooy dem ca jàkka ja, seenuk cofeel mooy dem ca jàkka ja. est-ce que ñoom duñ leen bàyyi ñoom ñu def lool? nañ leen bàyyi ñu def lool, ndax comme ñi am suwaa ci defuk caay-caay ñu ngi leen bàyyi di leen protéger ne nañ def seenuk caay-caay. waaye ñi am sawku ne ñoom dañoo bëgg lu baax, nañ leen bàyyi ñu def lu baax. kon loolu jullit yi war nañu seetaat seen bopp, seen taxawaay bu baax a baax a baax. feebar daal mën nay bëri, mën nay garaaw lool, waaye gis nga la sëñ Muntaxa ayyadahu Allahu wa nasara wa ataala umruhu waxoon, man rek moom laa gëm. feebar bi daal mbindeefub yàlla la, ñuy mbindeefub yàlla, waaye nañ bàyyi corona buñ ko tuumaal. nañ dem doxi suñu soxla, bàyyi corona mu doxi soxlaam. nañ dem demali yàlla, moom ñu jaamu bi yàlla la rek ñu bàyyi ko. bu mu yàqal dara. nañ dem liggéey li ñu war a liggéey. su fekkee nag dafa am matuwaay yu ñu war a jël ñu jël matuwaay yooyu rek.
ñii jaamu yàlla dem jaamu yàlla ñooy liggéey dem liggéey su ko defee réew mi du taxaw économique bi du yàqu waaye fa tabaarikalla ba coupé ci am xajam màkk ba yonent bi ba fi yonent bi jógee ba léegi mosu ñu dégg xat muñ xajihut màkk lu dul ren ba fi yonent bi jógee ba léegi ak ba fi yonent bi nexee ba léegi junney at ak nangam ren la ñu ne xajuñ màkk musiba woo bu ñu ko yàlla jàppee feebar yi mën nay gën a yokk sax mën nay gën a garaaw sax bu ñu yàlla yërëmut yàlla nañu yàlla xool bëtub yërmande te bañ a xool ci sunuy jëf kon nañu góorgóorlu ci njàngum alquran mi te di ko saxal mu doon sunu wirda te di ko jàng guddi ak bëccëg ki ñu yaakaar ñun ne Cheikh Ahmed Bamba la mu waxoon dafa waxoon ne uaahidu llaha ala aqsil kitaabi bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaabi nee na daa kóllëranteeg yàlla ci jàpp ab téeréem ci liggéeyal yonent bi kon nag yow boo bëgg a liggéeyal lislaam bëgg ne ci Sëriñ Tuubaa nga topp kon da ngay liggéeyal alquran loolu moom la sëñ Muntaxa xam ba gis nga daara jamuy liggéey pour bëgg ñu jàngat alxuraan bëgg ñu am système yar bu baax boo xam ne mbooleem xeeti jàng yi war a jàng danañ ko jàng waaye danañ ko jàng ci njàngin mu wér ànd ak lislaam ànd ak yar bu baax gis nga ko yàlla dimbale nga jàpp ci alxuraan yaa mën a sóobu ci projet boo xam ne doo am ñaari dërëm ndax doo am calcul da ngay jàpp ne yàlla dana ci ñëw waaye gis nga sëñ Muntaxa ni mu engagé université Touba ñu ne 37 milliards la te loola calcul lañ buñ joxe waaye li ma wér mooy 100 milliards dana ko mat mbaa mu ëpp ko nguur ñemewut koy jël engagement nguur gii ñu wax ne moo jiite lépp di yàq xaalisam bi ci lu am solo ak loo xamul solo ñemewut a engagement université boo xam ne 37 milliards lañ koy tabaxee ci benn place ku yàlla defal tawfiix rek nga yëngatu ci yàlla yëngatu ci alxuraan xam yàlla yaa ñeme loolu kon loola ba ko Sëriñ Tuubaa di wax ne zahara li an ihtizaama bil kitaabi wa bi hadiisil Mustafa huwa sawaabu dafa yàgg nee na mooy ci alquran ak sunna rek kay njub jàpp ci alquran ak sunna rek kay njub boo fi bàyyee alquran ak sunna njub dootut amati dara dootut am Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekkee loo ko mën a jox tegal foofu la lay wax alquran rek lay téyeeg loxoom fóon ko sotti ci parfum teg ko ci kaw lal bi toog ci ruum bi moom kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi alquran mooy loo xam ne moo ñu mën a musal ci ëddina ak àllaaxira ci bépp njàqare nag buñ mën a ne tiitaange bu mën a doon njàqare bu mën a doon buñ ngoyee ci alquran te gëm ko di ko jàng guddi ak bëccëg tiitaange booba ak lor woowa mën na fi jógee mu dem waaye nag day fekk ñu gëm ko bu fekkee jàng-jàngulu rek lañ koy def wala jàq jaar ci rek moo ñu ci tax a dugg du tax ñu am ci suñu bëgg-bëgg yonent bi daa waxoon ne nañ di fàttali ko yàlla bu ñu nekkee ci yomb-yomb buñ nekkee ci xat-xat buñ ñaanee yàlla mu dimbale ñi waaye bu yëf yi yombee ñu fàtte yàlla bu yëf yi xatee ñu fàttali ko yàlla mu ne maa lànk ba ngeen nekkee ci yomb-yomb da ngeen maa fàtte woon kon alquran bul xaar ba am problème jublu ci da ci jàpp boo amee problème ak boo amut problème boo xamee soxla ak boo amut soxla dëkkal ci jàng alquran bis boo tiitee boo làqoo jàng alquran booy pare rek yàlla faj soxla bi gis nga mag ñi yiñ daan am nga naan gaa yi dañoo am lismulaayil ahsam ak nangam nangam déedéet alquran rek lañ gëmoon moom rek lañ daan jàng di ko doyloo danga daan def say pexeek say lépp bëgg a dal ci seen kaw bëgg leen a faagaagal ñu làqu ci seen ruq dalee Fatiha ba ci minal jinnati wannaas buñ ne tëf say pexe yow tas ci alxuraan rek dañ daan jaaxle jël suratul an'am jàng ko ba ca ñaari allahu ya sësante te dara doxul ci diggante bi nga jàng allahu gu njëkk gi taxaw jàng say soxla boo ko gëmee door a jàng allahu bu ñaareel ba continuer saar yu mu jeex booy pare say soxla faju
kenn mënut ci dara buy noon bu la bëggoon a song it dootul la mënal dara ay pexem yàqu. kon ñun ñoo faiblesse bàyyi suñu alquran ji waaye bu ñu jàppee ci alquran rek hay loolu kay jàngkate alquran yi xam nañ ko bu ñuy jàng suratul an'am ba ca hisib bu mujj ba maanaam am foofu rek la am ci alquran ba alquran jeex amul ñaari ismu jalaal yu sësante te xamul lu dox ci diggante bi foofu rek la am ñaari allahu yoo xamante ni dañoo sësante te dara doxul ci diggante bi foofu rek la am ci alquran. léegi nag sooy jàng boo daree bopp an'am ba àgg ca allahu gu njëkk ga balaa ngay jàng allahu ñaareel ga da ngay taxaw foofa ñaan fa say soxla ak say yitti loolu kuy jullit ku nekk rek am nga ci ndigal ci def ko. kuy jullit di jàngkate alxuraan bu mën a doon rek mën na koy faj boo ko gëmee njàqare mu mën a doon rek boo ko defee yàlla fajal la njàqare ba.